salaamaaleykum wa rahmatullah gàmmu gi jeex na yàlla ñu ko fekk ay at enseignement bi jàll na sëñ bi jàngale na lépp ci yonent bi Serigne Moustapha dégg nañ nag ay quelque coow mais yeggaguñ ca dañoo toll ci isa samsu kuwiral bu ñuy dindi jant bi dëkk àdduna bi di lëndëm këriis mu xamal ni ñu ni boroom guddi gi mooy samsu faddali ak yeneen way sa nu juumun kadaram dañoo xamul woon laysa ka mislihi say'un ak masalu nuurihi ndeke masalu nuurihi la ñuy topp ka miskaat waaw mais laysa ka mislihi say'un kooku moom kenn rek la loolu lañ xamul woon ci yooyu lañ nekk di ci réfléchir yegg seeguñ ci loolu dañoo xamul woon ni bu nit waxee ñaaray dégg mbooloo mi nga xamante ni an'amta alayhim lañ bokk ak ñi nga xamante ni xayril maxduubi alayhim lañ bokk ku ci wax nga xam fu mu bokk dañoo xamul woon ni ta'wil moo tax iblis ñu rëbb ko mais ta'wil moo taxit si yonente yàlla aadama lim def yàlla mën a àndaat ak moom ta'wil waaw ku nekk ak rek ni ngay ta'wil ni ngay interpréter di nga ta'wil yàqu ta'wil sa dund jag yaay xool foo ci bokk nag an'amta alayhim nga bokk wala xayril maxduubi nga bokk ak yeneen dafa bari. xëy na fii ak 1 mois discours bi dina jeex ñu comprendre ko bu ko defee ñu mën a yegg ca pandaw yi problème yeeg yooyu nga xamante ni yu kii la kii ñu yor du sëriñ Moustapha du sëriñ du ku ñuy toog nii mu toog gaay di ziar du kooku de du kooku soxlawul loolu ay ziar yi déedéet moom boo ñëwee ziyaada ngay am dalay dolli li nga réeri woon nga xam ko moom kooku la du yii de ay ziar ay bëgg intérêt yi loo koy defal lu mu ñàkk mais principe la am nag yaa koy wàcc mun la wàcc nga ko nga tegu ci mun la tegu nga ci jeex na kookoy sëñ Moustapha masala yi fa lay leere bu la jàngalee rek nga dégg dafa dégg alxuraan nag yàlla moo wax ni wabtaxi fii ma ataaka allahu daaral axira waaye wala tansa nasibaka min ad-dunya bul déglu nit ñi naan la waxal diine boo leen laajee luy diine moo la wax ci àllaaxira bu la taxee nga bàyyi sama àdduna bii ma la dénk boo ñëwee dinaa la ko laaj. président de la république moo ëpp responsabilité bépp xalifa parce que lépp réew mi moom la ko yàlla di laaj ku ko bëgg ak ku ko bëggul diine nag da ngay gëm fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur mais yaa Daawud inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqq laa tattabi'il hawaa ki ñu njëkk a jox responsabilité jiite yàlla da koo tegal lu tar dana ko atteel nit ñi te teg ko ci dëgg te bul topp sa bànneexu bakkan boo ko defee rek maara day taal képp ku jiite réew ku la fàttali sa responsabilité mooy sa xarit ku la tagg ba nga bew li nga xam ne yaa laaj yàlla jox la mais dinañ ci gën a ñëwaat mais dañoo nekk ci bind bi nag jeexagum ak ñu may tuuti rek parce que dafa yéeme daal affaire yi nekkati du noonu kalimaat alxawl Sëriñ Moussa si la moo tax yàlla di wax ñaari ci alquran xawl kalimaat mu ni alxawl mooy bu ko yàlla di wax waxul ak ku fi ne ku faatu moom lay waxal mais ay alkalimaat kuy dund la koy waxal laa ilaha illallah fan ngay xamee li innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun kalimaat bi nag dama koy nëbbu wala ma bàyyi ko gars yi tontu ko naa ko bàyyee gars yi en tout cas daal duy nañ ci yonent bi luñ musul xam ba nga xamante ne bu nit taxawoon fii naa ñu bis pénc bu géej gi tàkkee ñu dindi jant bi dindi biddéew yi ñun suñu xel ci yonent bi lay nekk parce que mooy samsu fadli mooy yërmande yàlla ji wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin mooy ngëneel li yàlla di ko waxal kooku nag lañ xame ji woon duy ci ba jeexal yu teeraateer yi nga xamante ne waxul ndimbal la
yàggaguñ ci ba ci kanam.